Sabaltombonet yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. yéen waa mbokki internet yi li ko dalee saabal waa wax ak ñi ñuy seetaan ñëpp ci mbaalu jokko gi li ci demee ni Facebook ak YouTube dalaat leen jàmm seen biiru ñaareelu jataayu leeral di jataay bi nga xamante ni si dañ ci dalal ay nit ay woroomi xam-xam ñu fas yéene waxtaane ci lenn ci tolluwaayu réew mi wala ci am mbir tey nag ñi ngi am mbégte di dalal ci jataayu leeral ki nga xamante ni si moo di Modou Moustapha Fall di pharmacien di tamit administrateur plateforme bii di seen di tamit di pharmacien di tamit ki nga xamante ni si dafay waajal teesam moom Serigne Modou Moustapha Fall ki ci nekkaat ci wet gi di Serigne Bousso ci jaar-jaaram mi ngi génne ñeent di 1984 nekk tamit di retraité gis ni documentaliste dafa nekk mbir mu ubbeeku moo tax mu jaar ministère du tourisme ba mu fa jógee ci ministère du tourisme mokkal lu jëm ci wàllum agroalimentaire ci institut de technologie alimentaire ba 1987 di atum junni ak juróom-ñeent téeméer rek juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu jóge fa léegi di gëstu ci jàngoro ak garab maanaam ci paj tey ñu war a waxtaanee ci garab yu bon yi lan moo koy dugal ci réew mi ak mbaa yàlla gi ci am lan mooy saafara ci yan gàllankoor la mën a jural askan wi tey loolu la ñu war a waxtaanee ak sëñ Bousso ñu bëggoon a xam rek yow ci sa gëstu lan mooy garab. waaw sëñ Seck ñun dañu jàpp ne bari na ay réew boo jëlee lu mel ni Inde wala nga jël lu mel ni Chine wala nga jël lu mel ni Brésil wala Jamaïque dafa am ñaari xeetu garab yoo xam ne dañu faa ànd dëkk fa. mooy garab bi nga xamante ne nii laboratoire pharmaceutique moo ko gëstu comme ni ko sëñ Fall waxee léegi ba dajale la nga xamante ne nii jàpp nañ ne mooy saafara jàngoro sàngam ak la nga xamante ne nii beneen xeetu faj la boo xamante ne nii borom day xam xob bi lan moo nekk ci biir loo xamante ne nii boo ko defee ci garab ci jàngoro sàngam mu mën caa indi saafara. waaye am na réew yoo xamante ne nii ñaar yooyu moom lañ fa àndandoo di ko dëkk de façon officielle mais fii ci Sénégal médecine traditionnelle bokkul ci li nga xamante ne nii nguur gi sóoraale na ko daanaka sax ku ci nekk ci deli nga nekk te ñun dañu jàpp ne doomu aadama dafa judduwaale jàngoro yàlla moo wax ci alquran ne nattoo na ko moom doomu aadama ak xiif aku mar ak rafle waaye nattoo na ko ci ñàkk alal ak ñàkk wér ñu jàpp ne bépp jàngoro boo xamante ne yàlla wàcc na ko ci kaw suuf wàcc na it la nga xamante ne moom moo koy saafara donte nit ñi mën nañ koo bañ a gis te jamono ji nga xamante ne nii moom la jàngoro ji wàcc ndax doomu aadama loolu moo waral bu nit sibiro ñu gis garab boo xamante ni composition chimique ba lii la ak lii ak lii ñu gis ne sibiru nangam moom moo koy waral te nangam loolu bu koy waral day fekk ne la nga xamante ne ni moo la mat nangam lay bàyyi ci saw yaram mu attaqué sa système bu fekkente ne ni produit chimique ba nekk ca plante ba mën naa gàttandu loola boole ko sa système immunitaire bi nga xamante ni da nga ko judduwaale ñun bu ñu la ko joxee ñaare da ngay am ak tan ndax li ñu jàpp mooy docteur bi faal ak keneen ku mu mënti di doon joxe garab nga am waaye wéral yàlla moo koy def bu tondool docteur bu dee donc moo waral gëstu yi nga xamante ne nii moom la ñuy faral di gëstu xam naa dinañ ci dugg bu ñu demee ba ci kanam ndax askan wi itam dafa am loo xamante ne nii war nañ koy sóoraale ci suñu diggante ak ñoom mooy ndóol bu metti gi nga xamante ne nekk nañ ci ak ñàkk a yeewu ci wàllu garab ak ñàkk a tàggat bu ñu leen ñàkk a tàggat dina xam ne garab
boo koy jënd dafa am foo war a dem jëndi ko fa mooy la jaadu parce que moom la yoon wax mais danoo nekk ci benn réew boo xamante ni ñi tëral yoon bi ñooy jalgati yoon bi te ku ko jalgati bu fekkee ñaari nit la am na kenn ku ñuy teg ay daan kenn ka ñu bañ ko teg ay daan ba tax na daanaka nit ñi ñuy jëfemaate te kenn ku ci nekk ab liggéeyam muy pharmacien bi dafa laaj kaaraange docteur bi dafa laaj kaaraange keneen ku mën doon dafa laaj kaaraange kaaraange ga nag mooy la nga xamante ne moom nga tëral ne noonu lañ koy defee nga fexe ba tàggat ñu sàmmonte ak charte yooya bu ko defee ku jóge hôpital nga dem pharmacie jënd fa la nga xamante ne moom nga fa war a jënd waaye ñu teg ay matukaay ba nga xamante ne pharmacie dem dana jege nit ñi te njëkk ya ñu fay jaayee nekk loo xamante ne nii yëwén na ci askan bi xam nañ ne générique am na waaye générique bi nun danoo faral di wax ak sunu askan ci làkk boo xamante ne bokkul ak làkk yi nga xamante ne moom lañ nàmp bu ko defee boo leen tuddee générique man boo fii ma dëkk ci Touba laa wax borom pharmacie bi ak docteur bi informé wuñ correctement askan bi ci li nga xamante ne moo di générique day ba ngay dikk ba ci pharmacie bi ñu soog laa wax nangam ak ki nangam te xalaat ne ki nga xamante ne daf feebar jógee këram bàyyiwula dépense këram téeméer la yor bu naree dem buntu hôpital fay ko mu jàdd ci benn paabay ñaan te koñ ba amul sécurité wala mu ñëw ci Serigne Bousso du officiel pharmacie la war na dem mais amul pour yóbbu pharmacie donc ndóol googu il faut ko sóoraale lu mel noonu tax ñuy faral di gëstu ci li nga xamante ne moo jëm ci anam yooyu. waaw sëñ Bousso ci ma déggee sa biir wax da ngeen di gëstu ci garab ak ci jàngoro ma doon laaj ndax yéen da ngeen di jël ay garab di ko defar. wala da ngeen di dem ci pharmacie ba ngir faj ay nit. waa Sénégal tolloogut ci wàllu médecine traditionnelle tolloogul ci wàllu am nañu ñoo xamante ne nii man boo xam naa leen ñoo xamante ne nii seeni garab mën nañ koo jël def ko ay sirop mën nañ koo jël def ko ay suppositoire mën nañ koo jël def ko ay comprimé mën nañ koo jël sax def ko ay injection waaye nag industrie ba koy defar ak volonté politique ba nga xam ne moo waral lal loolu moo ñàkk ci réew li ma lay wax dama la koy wax bu baax am benn volonté politique de la part de l'État sénégalais pour mu promouvoir la médecine traditionnelle contrairement ak chinois yi ginseng bi ñu ñuy jaay si lan la c'est la médecine traditionnelle te nit ñi dañuy dem di ko jëli Viagra bi ñu ñuy jaay lu ko gën a puissant ngi fii gën ko ëpp sécurité mais bële dañ ko defar sous une forme boo xam ne nit ñi xam nañ ko bii defaruñ ko sous une forme te am nañu rax ci biir di ne dañuy faj dañuy rey fajuñ man gis naa koo xamante ni nit da koo jox ab ren mu naan ko dee donc nit ki balaa day gëm yàlla d'abord parce que gëm yàlla mooy loo mën nga ba gëm yàlla mooy bu nit feebaree ñëw ci yow te feebar ba mënuloo ca dara nga xam ne boo ko pëtee waxtu feebar ba yokku na nga ne ko déedéet diw moo ko man dem ca loolu mooy maanute mais dafa am ñoo xamante ne ni duñu ko def xaalis bañ ciy jëlee moom la ñuy dal di seet wëlbatiku jox la benn garab boo xam ne bokkul ak la nga xamante ne moo lay faj amaana sax mu jural la beneen jàngoro boo xamante ne nekkutoon ci yow ba ngay ñëw ci moom donc ñun li ñuy def mooy xam nañu atu nit ki fi mu toll xam nañu poids nit ki fi mu toll xam nañu li nga xamante ne nii moom moo ko dal ndax du lépp la ñuy jox nit garab bu dee ni lu mel ni par exemple sibiru wala hémorroïde wala mu nekk loo xamante ne mel na ni prostate benn bu ci nekk am na loo xamante ne nii boo sukkandikoo ci poids nit ki sukkandikoo ci âge nit ki man nga koo jox dose boo xamante ne du ko gaañ du ko wàññi te dana am njëriñ ca la nga xamante ne nii moom nga koy jox ndax boo déggee nit ñi tiit ci problème mu médecine traditionnelle mooy problème mu dosage ñaare nit ki doon parce que xamul exactement composition plante boo ko laajoon bisaab lan mooy composition bisaab exactement protéines yi ca nekk ak lépp la ca nekk lépp du la ko mën a wax boo mënut loolu da ngay bàyyi ñi nga xamante ne ñoo ko man ñu def ko bàyyi ak docteurs yi la nga xamante ne nii moom la seeni garab autorisé ñu def ko waaye bu fekkente ne xam nga loo xamante ne nii yàgg ngaa dégg ñu ne am ngeen ko naan sam soj dane waaye na fekk nga xam ndax soj la am wala amul soj parce que sëfat yëpp du soj waaw baax na sëñ Modou Moustapha
gannaaw bañ jógee ci sëñ Bousso yéen ak seen plateforme bi nga xamante ne si moom lañ tuddee moom ngeen tuddee seen pharmacien ana yan taxawaay ngeen di taxawu garab yi waaw ngeen di taxawu garab yi nga xamante ne si dafa war a jëm ci askan wi ana lan moo leen tax a jóg yéen. waaw jërëjëf sëñ Abdoulaye Seck waaw gannaaw ba ñu toogee am xalaat wu yaatu maag samay promotionnaire suñu noppee jàng dañuy woowee ñu ñëpp boole ñu ci benn mbuus di ñu woowee jaaykatu garab ma ni ci loolu lañ amoon xalaat ni dañ faaw ñu jege ak askan wi leeral leen ci biir leeral boobu dañ leen di yee njëkk dañ leen di yee maam yee bi leen di yee dañ leen di xamal ndax ku ñu yeewul yow ignorant nga ñun dañ leen di yee xamal leen ku ci njëkk mooy nga xamal leen garab danga leen koy xamal xam leen naka la ñuy jëlee garab xamal leen garab ak lekk nu muy demee xamal leen ñaari garab suñ la bindalee traitement bi nga xamante ni ay garab yu bari la boole nan ak nan nga koy jële yella ci tamit ni la garab soo koy jël di nga gis ay jàngoro jaar jàll maanaam des effets indésirables yooyu dañ la ci tàggat yella ci balaa nga koy jël wan la ni la suppositoire nan nga koy jëlee bëggal la xamal tamit ni la biodisponibilité maam garab soo ko naanee rek du lépp mooy ñëwaat sa deret déedéet li ñëw sa deret maam soo ko naanee moom la ñuy wax ci tubaab biodisponibilité lii sa yaram day génn dem ci fese yi maanaam loolu sa gannuwaay wa lay dem lii sa sawma lay demaat lii mën na génnaat ci sa ñaq fekkee jigéen guy nàmpal la kan lay yee ci garab ak nàmpal fekkee jigéen wérul la tamit ñu yella garab dañ lay yee ci garab ak ëmb ñu noonu lañ koy doxalee di ci mener des campagnes de sensibilisation ñu commencé ko ci réseaux sociaux yi ci réseaux sociaux yi lu pourquoi ñu tàmbalee ko ci réseaux sociaux yi parce que ci réseaux sociaux yi si ngay gën mën toucher plus de personnes si la ñuy mën maanaam liggéey yu ñuy def dinañ ci jokk ñu bari moo taxoon ñu taamu jiite Facebook mais am nañu site internet mais dafa officiel lagul tamit ci loolu damay ñëwaat léegi ci sëñ Bousso lu mu wax déglu naa ko bu baax di ko wax ni lii mu tuddee médecine traditionnelle ñun dañ koy jàng mais à une autre manière ñun suñuy jàng te ni njëkk jàng lan mooy garab dañuy tàmbale ci botanique wax ñu garab bi nu muy reproduire maam reproduction garab ci yenn milieu la mën reproduire wax la lignée bi famille bi ak pédigré bi suñu noppee ci loolu ñu jàll ci maam garab ak lan moo nekk ci biir garab gi moom lu mu doon wax léegi ferñeent yu mu doon wax lan mooy faj tawat gi ci doomu aadama bi loolu ñu tuddee ko principe actif ñun loolu lañ koy woowee suñu jargon maanaam ñun suñu kàllaama ñun loolu lañ koy ci biir loolu jàllaat ñu ñëwaat ci phytothérapie maanaam loolu noonu principe actif boobu noonu naka lay fajee jàngoro maanaam mécanisme d'action moom la ñuy wax bon xaw ma nag muy nu ma baat bi ci wolof moo tax ngeen jéggal ma wax ko ci tubaab maam garab bi du muy jëflanteeg ak tawat gi maam ci loolu daan lay wax dosage même ñun sooy xool suñu TP yi sax travaux pratiques yu ñu doon amal dafa am garab gi maam loolu mu wax noonu principe actif bi naka nga koy jëlee ci garab gi soo xamee gannaaw xam nga ni garab gi day faj lii ak lii ak lii dafa am noo jëlee principe actif bi ci garab gi mën ko def kayit bi si biir kayit bi dafa am période bu ñuy def kayit maanaam garab dafa am waxtu wuñ koy dagg ca garab ga mën na doon xob bi mën na doon écorce bi ci loolu dañuy def séchage bi am na nun koy defee ba telle sorte que dinañ préserver principe actif boobu ba du détérioré wu du yàqu maanaam ci loolu am na nun koy dindee mën nañ ko dindee maam jëlee ko ci xob boobu wala ñu jëlee ko ci ren boobu wala ñu jëlee ko ci xas wi mën nañ ko jëlee par décoction maam dañuy baxal ndox def ko ci loolu suñu noppee loolu tudd teinture mère suñu jargon
teinture mère léegi ci biir teinture mère boobu noonu dañuy def ay dosage 1/10 1/20 1/100 léegi suñu commencé 1/100 maam dose bu gën faible la ñuy commencé si dose bu gën faible la ñuy commencé fekkee am nañ des modèles expérimental modèle expérimental soo koy dégg ñun moom la ñuy wax cobaye mën na doon ab janax mën na doon ak lëg naan ko njomboor mën na doon tamit nopp sa jaboot mais day fekk ni dañuy créer maam dañuy def ba tout xool ndegam feebar bi ñu bëgg faj moom ci mala bopp gannaaw loolu am na lu ñuy wax infusion maam da ngay tàngal sa ndox ba mu tàng xoj ci la loolu ma la wax mën na doon xas wi mën na doon xob mën na doon ay reen am na lu ñuy wax potion gaay moom lañ gën miir maam da ngay jël njaq def ko ci ab bouteille def ci ndox loolu potion ci loolu noonu lañ koy procès bi même la après dañ koy def des dosages 1/10 1/20 ba 1/100 léegi ci wàllu paj bi chaque fois dañuy jóge ci dose bu gën faible ba ci dose bu gën mag ci xeenu garab dafa am leneen luñ ci boole lu tudd excipient boobu noonu moo koy jox jëm fekkee sirop la tamit loolu la sirop bi dafa am ak excipient mais loolu forme yooyu ngay gis muy sippo ci ovule ci comprimé effervescent comprimé sécap comprimé en loolu yi forme galette am dañ ko defar ci xeet boobu noonu doomu aadama jëfandikoo mën ko jëf selon feebar selon localisation fekkee noonu laa ko mën maanaam jàngoro ji ci fan la féete ci yaramam fekkee am boom wala mu ay yaram bi xasan loolu da ngay gis ñu mel ni ay pommade wala ñu tuddee ko diw si ndax ñun lépp diw lañ ko wax loo waral nga dugg pharmacie bi fa gis yenn pàccal yi nga xamante ni danga koy diw sa yaram am na xamante ni danga koy liggéey ba nga xamante ni din ko mën tuuf sa bët il la mën waaye du lool lor mais loolu yëpp soo ko gisee doonul ni médecine traditionnelle bu ñuy def ci Sénégal baax pharmacie bi dafa am lu ko légir am sëñ Moustapha gisoo ni médecine traditionnelle boobu noonu nga tudd bu ñu amoon politique bu leen taxawu nga yaakaar ni médecine boobu dañ dem sax ba askan wi man di ko jëfandikoo. boo ko tuddee médecine traditionnelle médecine moderne laa koy tudd parce que soo ñëwee fii lu mel ni UCAD seen laboratoire yi foofu laboratoire bu tudd pharmacognosie ñun doon ko jàng pharmacognosie man seen gëstu yëpp mooy lan yan molécule ak yan type garab di faj garab yëpp mën na doon xeen saas ba ci xob mais ñooñu seen bos nu mu koy defee c'est accompagné parce que bien organisé ay kuréel la nga xamante ni seen xam dafa màcc ci garab mais garab dafa mu doom bu ni naan mais plante xam-xam màcc ñu xam yan garab xam yëpp dañ koy xam ñu distingue d'abord doon kuréel bi nga xamante ni day ëmb ak jant bi yëpp soo xoolee Burkina seen tradition mel ni yeneen dëkk à part sax au delà de Burkina Faso parce que lu leen ko may ñoom dañuy weccante xalaat ñu nekk xalaat ni suñu professeurs yi nekk laboratoire pharmacognosie bi ak ñu nekk Burkina ak yeneen dëkk yaa xamante ni ci Afrique sowu jant bi la dañuy sottante xalaat ak ña nga xamante ñoo nekk bitim réew demalante ko ñuy demalante moo tax ñoom fekkee médecine traditionnelle bu ñu am fii ci dëkk bi ñu koy woowee médecine traditionnelle fekkee amoon na ko noonu dina def parce que lan la mënul nangu
à chaque fois dañ koy xaar état lu ñuy def dañ koy xaar état volonté politique boobu naam dëkk bu avancé mooy di jëmal kanam volonté politique boobu noonu moo lay may tey yow sa industrie pharmaceutique dox mais soo demee ba gis ni yéen li ngeen di def ni askan wi soxla nañu li ma gëm mooy ñu ay jumtukaay am mën nañu liggéey am day doon ay produits yoo xam ni c'est inoffensif ay produits anodins tamit mais yuy répondre à une définition précise ba pare di topp benn réglementation bu stricte am ay accompagnement am ay suivi mais loolu nit ñi day jot tamit mën jóg wut ci solution mais man taatul nangu lu tax ñu ci à chaque fois ñu ciy xaar di dénk